noonu it la ñuy ñaanale Cheikh Abdoul Baaxe suñu kilifa suñu borom yàggal ko fi lool moom it ba mu eggale naal yëpp ci kër Serigne Xaasim ak Serigne Saalihu Mbàkke moom Serigne Afia suñu borom fekk aw fanam moom it yàggal ko fi lool ba mu eggale naal yëpp te ànd ko ñun ñëpp barke borom Tuubaa di ñaanal Serigne Amdi Moodu Mbenda suñu borom dolli ko yërmande suñu borom dajale ko ak way juróom yu baaxee ak maamam yu baaxee bi jaay Seydou Wujjoot te am nañ ci yaakaar bu baax a baax ci fànn yëpp noonu la ñuy ñaanalee suñu maam Baye Cheikh Khady Baye Serigne Bassirou Anta Ñang xalifa borom daaru moom it suñu borom dolli ko yërmande wala le ko way juróom yu baaxee barke borom Touba mu mel ne tey jii nag fan lañ tàmbalee suñu kàddu ubbeeku cérémonie bi mooy fi ko suñu Ahmadu ubbee mooy ñi nga xam ne dañoo nekkoon ak ñun fii ci koñ bi luñ yëkkati ñu yëkkateendoo ko ak ñun luñ teg ñu tegandoo ko ak ñun far saa borom moom leen ñu amaluñ leen lenn luñ leen deseel lu dul ak ñaan ñooña tey jii bokk na ci Baye Abdoulahi Kanam mi nga xam ne taalibe bu Maam Xaas la woon Maam Xaas wóolu woon ko lool ci boppam saa borom dogal ci at yeneen nu génn mu dëddunu nu bokk ci ñi ko jël ci di ko fàttaliku train ci bis bii noonu it lañ jëlee koo xamante ni bii sunu xarit la woon sori ci nun lool muy Maxtaar Mbay nekkoon suñu xarit amoon yéene ci bis bi lool ba daaw rek da waxoon ne fas na yéene bu bis bi ñëwatee mu màggal ko ni ko fépp di màggale far yàlla dogal sama borom moom ko ci diggante bi kooka amul lenn luñ ko deseel lu dul ak ñaan kon noonu koy ñaanal suñu borom dolli ko yërmande te barkeel ak njabootam gi mu fi bàyyi di jaay Seydou Wujjoot njabootu Baye Ablaye teew nañ fi ci jiital Sëriñ Xaadim Kan soxna Bintu teew na fi xéewal yi bëri na lool noonu la fi njabooti it Sëriñ Maxtaar Mbay moom mii xale yu ndaw ndeysaan am ñëwante ci ñoom lool waaye dajale nañ seen addiya te loolu sax nekkutoon yi laji waaye nag yéene juñ am la rek waaye ñoom itam ñoo ngi leen di sant bu baax a baax di sant it di ñaanal it Sëriñ Mamoun Dieng mi nga xam ne moom itam taalibe Sëriñ Cheikh la woon Sëriñ Cheikh sori woon lool ci xolam moom it yàlla dogal mu dëdduñu ci àddiyee ak it sama nijaay bopp muy Sëriñ Mam Balla Mbay nga xam ne moom it taxaw nañ lool ci fànn yëpp saaxiran wa baatinan yàlla dogal mu dëdd moom it ci weer yee kon yàlla na ko saa borom dolli yërmande te barkeel njabootam moom itam noonu it la ñuy ñaanale koo xam ne ni bii bis bi masaa ñëw daawut am jàmm di dukki lu mu wéri di dana ànd ak ñun bis bi lépp lu mu am andi ko njaboot gu mu am ci àll bi dana leen woo ne leen def leen dara ci bis bi ñu def ko mu boole loolu lépp andi ko muy soxna Ayda Mbay moom itam ñi ngi koy ñaanal suñu borom ngeen dégloo jotaay bi léegi mu àgg bu leen saytaane man saytaane day def boo liggéeyee ba war a fayee mu def ca cat te cat li mooy wax ji ngeen di wax kon déglu leen nu àggal ndax wax ji àgg na ba noppi soxna Ayda Mbay moom itam ñoo ngi koy ñaanal bu baax di ñaanal suñu borom subhanahu wa taala di ko ñaan suñu borom barkeel ak njabootam noonu lit lañuy ñaanale soxna Njóoba mi nga xam ne moo fi jóge fan yee rek di ñaanal suñu borom ak njabootam suñu borom barkeel leen bu baax a baax suñu borom dolli ko yërmande noonu it lay ñaanale soxna Nday Mbay Daawul njaboot gi egsi nañ fi ñoom ñëpp ne ca liggéey ba ca suba ba tey ñu bokk lépp waaye nag way jur woowu dañ ko bokk ñoo ngi koy ñaanal suñu borom dolli ko yërmande bu baax a baax di ñaanal soxna Faama Pen mi nga xam ne yàlla dafa dogal ci safar bii romb na fii xale yi ñuy majaali safar mu ne leen bu ma dëppee insha allahu rabbi danaa leen jox sama addiya ba mu dëppee ab néew la indaale soxna Faama Pen dëkk fii suñu kanam suñu gannaaw
moom itam ñoo ngi koy jagleel ak ñaan bu baax a baax di ñaan suñu borom dolli ko yërmande te barkeel lañ fi bàyyi ak soxna Mariama Fall moom itam di suñu wayjur di suñu lépp yàlla dogal mu dëkkoon fii kër Baay Elimaan moom itam sëñ Moustapha teew na fi teewaaleel fi njabootam ñëpp ñooy ñaan suñu borom dolli ko yërmande bu baax a baax a baax a baax mu mel ni ñooñu lañ jëloon doon leen fàttaliku ren waaye nag ñu xam ne fàttali gi fésal suñu yéene rek la ci ay carte waaye ñoom duñ leen fàtte mukk ci suñu xol ndax kat daanaka léeg-léeg da nga fësal rek ngir xam ñëpp xam ne lii kat loo war a def la waaye njaboot gu fi jógee koo xam ne dafa sori ci yow mënoo koo fàtte mukk kon ñooñu mënuñ leen fàtte mukk kon nag noo ngi ñaan seen njaboot gu fi teew ñëpp la ca desit noo ngi sant bu baax a baax a baax suñu kilifa bu tàmbalee ci Serigne Modou Habib Mbacké mi nga xamante ni bii ñëw na fi léegi ba yëkkati fi ay kàddu yu rafet jóge ba ngir ngi neew toggoo coono yu metti ndax ñun ak soxna Faati Mbacké ñi nga xam ne suñu mag la di suñu taawu waajur tey ñu àndoon ñu teg ko coono yu bëri ànd ci waañ wi ànd fi ñu waroon dem fépp moom itam ñu ngi koy ñaanal baax suñu borom dëbb ko kàttan te yàggal ko fi lool barke borom Tuubaa noonu la ñuy ñaanale it Sëriñ Ilimaan Mbacké mi nga xam ne mooy suñu taawu waajur moom itam fi la yendu ba ngoon ànd ak ñun bis bi ak Sëriñ Ahmadu mii nga xam ne jàpp naa ne képp ku miin jotaay bi moom miin nga ko fi mosuñoo tànqam lu benn yoon fépp fuñ ko woo rek ñëw na ànd ak ñun jotaay bi gunge nañu lool it jàppale nañu lool it ngeen xam ne jëmm la joo xamante ni bii ku tabe ci dara jàmm la ndax xam naa ne amul jot te bàyyi na lépp lu mu jàpp ñëw ànd ko ak ñun waaye nag la muy def ci suñu diggante ci suñu jëmm moo ëpp fuuf ci jotaay bii muy teew ndax du ma dugg mukk mbir te xale lu ma ci la gën te lépp lu ma ci xale lépp bu ma ko toppee la gën lay doon kon awma fayam dama koy ñaanal sama borom yàggal ko fi bu baax a baax a baax suñu borom dëgg ko kàttan yokk ko xéewal ak mucc ku laa biir la te ñeewante ma lool ba ma xam dal na ko saa borom loolu xéewal bu baax a baax loolu ko mucc di sant it kilifa yu tedd yii di ko tàmbalee ci sëñ Mamor yow bis bi ñuy jël biñ koy jël di la ko dara jaale ci kilifa gu dëkk fii de fii ci dëkk bii mel na mu yow lañ ko fi jëkkati wax waaw waaye loolu lépp it sa jikko ju rafet tax waxtaan naa ci ak sëñ Mor mii li ñuy wax exceptionnel yow da ngaa exceptionnel ci ay jikko yu rafet te nit ku ci nekk nit ñi muy jëflanteeg nit rek xam na ko jikko ju rafet yow moom dañ la ko mooñaale kon lii biñ koy def adda ji nga yëkkati sax dañu ko jox yàlla xam nga ne de maanaam lu tiis la ci ñun ñu jël ko ndax dama laa woo ne la Mbàkke di bis bii yow laa ko fas yéene jagle la nangam la nga nangu ko ba noppi daal ne ma man de la nangam boobu laa jàppoon la 15 boobu laa jàppoon waaye le 22 mooy sama bis xoolal lu mel noonu ni mette nga xam ne da nga jiima woote da nga woote bis bi woote waale sa bis loolu yéene dëgg la ba tax daanaka bu fekkoon dugut say nopp mën naa koo fomm ndax coono yu mel noona kon sëñ Mamor maa ngi lay beral ak cant bu baax a baax waaye te la wax ne ci suñu diggante la ca des moo ëpp lii fuuf te fas nañ ci yéene dox suñ kemtalaay kàttan te lu nekk mën na ci am nag ci lu baax ndax sa jikko mate na ko ñoo ngi ñaanal sa kilifa bu tedd gii moom itam bàyyi lépp lu mu jàpp ànd ko ak yow yëkkati fi kàddu yu rafet ñëpp mën a dégg ak njaboot bi nga àndal ñëpp wane na ne bis bi kat ànd nga ci yéene bu baax a baax a baax a baax a baax wane nga ci yéene bu baax ñoo ngi ñaanal ñi nga àndal ñëpp sama borom dafa leen tawfeex ak xéewal seeni tànk ñëw ak seeni tànk dem suñ borom defal leen ko yool bu sax dàkk barke Cheikhuna Ahmadul Khadim sant nañ la bu baax buñ fi nekkoon fii ba fajar duñ mën a weesu sant nañ la waaye daal na nga xam ne sant nañ la ci suñu xol cant goo xam ne làmmeñ sax lott na ci tudd ko kontaan nañ lool yaa sa mbokk yu baax yi nga àndal ñu sëñ Moor di sama rak ñu bokk xarit man ak yow ak sëñ Basiiru Mbàkke mii di waa ko sëriñ Asfaale samay xarit ñoo ngi leen di sant bu baax a baax a baax ñu ngi sant bu baax sëñ Mamadou kontaan nañ lool yàlla na suñu borom defal la tawfeex ak xéwal
defal lu mucc ak mucc le te barkeel la barkeel sa njaboot barkeel Sëñ Tuubaa. noo ngi sant it kilifa tedd yi Sëriñ Moustapha noo ngi lay sant bu baax yow itam teewaay bi rafet na lool ñëw ñu sëriñ ba Sëñ Abdou Latif sant Sëñ Modou Mamoun sama wayjur mu Sëñ Moustapha mu Sëñ Ñaafe teewaay bi rafet na lool ak Sëñ Maam Mor bi nga xam ne moom it suñu wayjur la doomi Sëriñ Saloum Sëñ Ñaafe ak Sëriñ Abdou Lahad Mbacké mi fi jóge léegi ak kilifa yi yëpp Sëñ Thierno Sylla yooyu itam ñoo ngi lay sant bu baax ba mag ci suñu soxna Bintu Sëñ Moustapha Diop ñoo ngi lay sant bu baax a baax Sëñ Bachir Diop doom ci Sëñ Mokhtar Diop imam ñoo ngi lay sant bu baax a baax di la gëral ak cant di sant it koo xam ne kenn la ci ñun kenn la ci man sama jëmm waaye kenn la ci daayira Tasawudu Sixaar kenn lay ci njaboot ak Maam Mor may màggat muy Sëriñ Souhaïbou Fall kooku dama cee taxaw ndax Sëriñ Souhaïbou day jëm ju yiw di jëm ju laa biir di jëm ju baax yoo xam ne boo ko nee jàkk da nga xam ne ak ndax rek la fees da nga xam ne kersa rek la fees muy jëmm joo xamante ni bii jëmm ju ñu bëgg la bañ xam bis bii dañ ciy def alxamis ju nekk alxamis bu sësee alxamis ji ci sës dañ koy jagleel maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp di ci dajale ay parfum di ko yóbbu ci barabu maam Cheikh bii di ci def guddik sikrullahi boo xam ne maam Cheikh lañ koy jagleel ndax ajjuma ji lañ ko doon def waaye bët set di gaaw bët set di ajjuma da koo gën ñu jël bët set di ajjuma googu gi muy guddik ajjuma jagleel ko maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp lépp luñ ci def ci sikrullahi yi yëpp ñu jagleel ko maam Cheikh waaye ku nekk xam na ne ak xew-xew bii ñu jànkonteel lu ci bëri luñ bëggoon def sax mënuñu ko def te ren dama ne woon bis bi dafa war a egg fu kawe ci lan dañoo waroon def quinzaine muy bis bi dafa am fukki at ak juróom ren mu amoon ci yéene waaye lii mu tombeel muy noo xamante ni bi ku nekk ma ngay nab ci sa xol moo tax la nga waroon def sax defuñu ko fu ma xool nag xam ne na ma war a firee sax firee mu ko ndax suñu kilifa yi fi jóge muy Sëñ Bassirou Anta Niang ak Sëñ Amdi Modou Benga ak it koo xamante ni bii ku sori woon ci noonu la yëpp di suñu xarit daaw ñu ànd bis bi ba bis bi jeex muy kalaam di sama xarit di xaritu Baye Fall yi yëpp daaw ñu ànd waañu ànd kër Maam Cheikh ànd lépp ñoo ngi koy ñaanal suñu borom yokk ku yërmande bu baax a baax a baax a baax fa mu nekk ku sori la ci ñun lool di suñu xarit di suñu lépp ñoo ngi koy sant ñun daal ñoo ngi sant kilifa yëpp di sant waa Taïf TV te suba ba tey ñu ngi fi Baye Modou ñoo ngi lay sant bu baax yow itam ci boobaa léegi yaa ngi couvrir sonn lool waaye di sant kenn koo xam ne kenn la ci man muy sama xarit di sama lépp muy Cheikh Kane Diop Cheikh Kane yaakaar naa ne miin ngeen cant yi mujj yëpp ku xool sama photo da nga gis Cheikh ca wet te bu ñëwee du sàlloo ak kaw bu ñëwee du sàlloo ak kàddu bu ñëwee du sàlloo dara ab taalibe rek lay safoo suñu Cheikh maa ngi lay sant bu baax te la gërëm di la ñaanal suñu borom yokk la xéewal yokk la mucc ak muccule yow day sama xarit nga man dama la koy wax fu ma toll man la Cheikh sama xarit man maa la tànn muy xaritoon kon Cheikh maa ngi lay sant bu baax a baax a baax a baax waaye nag di beral ak cant yi honorable député Aliou Sène ak monsieur le délégué général Makhtar Sène moom bis bi jàpp na ci lool wax dëgg yàlla jàpp na ci dooleem jàpp na ci poosam jàpp na ci léppam te wax dëgg yàlla yàlla dafa dogal du ne daa toog rek soog cee jàpp ak mu jot daana ci jàpp bu baax a baax ci ay xel daana ci jàpp ci lépp genn fànn gu mu ci mën a jàpp dana ko ci jàpp di sama xarit lool ba yëpp jafe na ba yàlla dogal ñu agsi fii kon maa ngi koy sant bu baax di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfeex moom suñu Aliou Sène mi fi jóge léegi ak délégation yi ñu àndal yëpp noonu laay sant it le capitaine Touré le directeur de l'ASP di sama xarit bu yàgg di xarit suñu Fallou Mbacke sama rakk ji nga xam ne jamono yëpp jafe-jafe ya bëree metti lool noo ko ànd
ba yàlla dogal tey jii mu jiite ASP fi mu jaarale liggéey bi ci loxoom mu nekkal ko fii ci njaareem bi soxna Adama Sarr yabal na ASP yi daanaka lu tolloog 10 wala 20 daanaka ci ay éléments yoo xam ne te suba ba tey dama leen di xool sax di leen ñeewante te suba ba tey ñoo ànd ak ñoom bis bi lépp luy sécurité ñoom ñoo ko yor sonn ci lool maa ngi leen di sant bu baax di leen beral ak cant taxaw ngeen ci bis bi taxawee boo xam ne c'est exceptionnel sant naa leen bu baax a baax a baax yàlla leen sama borom yokk bu baax te yokk seen garab laam yow mi ànd ak ñoom bëri leen ma sama cant soxna Adama ne leen kontaan naa lool yàlla leen suñu borom defal tawfeex ak xéwal defal leen mucc ak mucc leen daanaka noonu it lay sant soxna say Mbàkke mi nga xam ne sama mag la ñu bokk ndey ak baay mu boobaak léegi ñu ngi nekk bis bi sonn lool noonu lay sant bu baax ñu ànd ak soxna Ndey Ñaŋ jóge ba Touba noonu lay sant it soxna Bintu Silla moom mën naa ne ren da laay soog a jël micro di ko sant ndax damaa jàpp ne daanaka nag du koo xam ne war naa toog di ko sant ndax dañuy liggéey te liggéey ba àgg waaye nag danaa ko sant ngir sant googee mu jël ko def ko laxasaay takk ko ci ndiggam ngir yokku liggéey sonn na lool ci bis bi moo soxna Jaara ñu àndal ak njaboot gi yëpp ak ay bokkam yëpp ñu ñëw ci bis bi ak yaayam soxna Faat bi ci Jaxate boobaag léegi sonn na lool ci bis bi defar nañ fi lépp luñ mën a defar donc ko ñaanal moom itam suñu borom barkeel ak njabootam bu baax a baax a baax lépp lu mu fi am rek sama borom barkeel barke borom Tuubaa noonu la ñuy sant it suñu Baye Fatou Mbaye mi nga xam ne mooy borom kër gi di ko ñaanal sama borom may ko wér yokk ko tawfeex te barkeel ak njabootam di sant it soxna sama naare bopp yi nga xam ne at mu jot nga wax ñoom soxna Aïcha ak soxna Jaar ak soxna Mama ñu seen mag maa ngi leen di sant ñoom it ñuy jàppe ci bis bi am na solo lool maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax di sant soxna yëpp soxna Ndey nga jëlal ma cant googu yi jottali ma ko soxna yi nekk ci ginnaaw yëpp soxna Ndey Guèye yow it noonu lay sant bu baax jëw ni ndax kat xale yii man de maa ngi ciy nab nabi waaye lu ma ci man de yow yombalal ma kon yow it maa ngi lay sant bu baax di la ñaan ne nañ liggéey rek te bañ a boole te wax ala kulli haal niñ bëgg sama borom doon ñu ko may barke borom Tuubaa waaw di sant it suñu kilifa gi nekk ci koñ bi muy Bayra Soumaré nga xam ne moom itam bu bis bi ñëwee lépp lu jàpp da koy bàyyi ci biir këram def lépp ngir yaatal ni moom itam ñoo ngi koy sant bu baax a baax a baax di ko gërëm di beral ak cant waa koñ bi lii ñuy def dafa metti ñetti fan yoo xam ne bur wi lay doon képp ku la ko mën a muñal wax dëgg yàlla muñ na lu metti kon maa ngi leen di beral ak cant képp ku ci dégg sama kàddu nga xam ne waa koñ sant naa leen bu baax gërëm naa leen bu baax sama xol sedd na ñoom kon maa ngi leen di ñaanal suñu borom subhanahu wa taala bis bii mu dem a dem ba egg ba kër Baay Laay ku ci nekk di ko tànt sëñ Tuubaa mën na ko te yàlla nañu ko defal yàlla na dem ba ku ci nekk la ngay def si kër suñu bés dañuy xam dara te foofu it laa ko bëgg a àggale kon yàlla nañ ci sëriñ bi may ndam bu baax a baax a baax kàddu yëpp nag kàddu yu cant rek lay doon kàddu yu cant rek lañ koy teg la ma war a waxtaan ak waa daayira bi war ko waxtaan ak mbooloo mi daanaka buñ demee ba fajar danaa ko mot waaye jotaay dafa yàgg te wax ji xaw a metti nañ bàyyi ba fajar insha allahu rabbi lañ war a yokk ci ay soññee ñu soññee ko ñëpp dégg ko loolu moom daan ko jëlul sax ma jaar ci ay rajo waaye nag ni ngeen gën a góorgóorlu ku gis bis bi dina xam ne Sëñ Tuubaa nangul nañu ndax gënoon na fi metti lool la ma leen waxoon barki démb ba ma leen koy wax xawoon naa doy waar waaye gis ngeen ko yaakaar naa tey jii biñ toogee fii de réunion la ma leen waxoon lépp ngeen gis ci ne Sëñ Tuubaa xamut jamono ju naqari jamono ji ku ci nekk yëg na ko ci ab poosam waaye Sëñ Tuubaa xamut jamono ju naqari kon yàlla na yàlla dimbali bu baax ba suñu ànd bi seetaan bañ ciy dugg waa kër maam Mor Mbay màggat bu ma waxee waa kër moom may ma màggat mi ngi na mbayeen gépp sëñ Bas day
lépp lu mu man yéene ko taawu tam-tamal ko ba mu man ko fépp fu mën a àgg yéene ko fa àggale yéene jël seeni bët xool ko jëmmi Sëñ Tuubaa bàyyee ko seen njaboot ngir mu mën a liggéeyal Sëñ Tuubaa ci ñoom ndax kat daayira njëkkewuñ ko fii daanañ ko sos waaye ñi ngeen jëlee seen njaboot bàyyi ñoo tax ñu mën na liggéey ci ñoom xasida yu mel nii te jàpp naa ne ku ci nekk bi xale yi jàngee nga xool sa njaboot gis ko ca am nga fierté bu mag a mag a mag waaye nag ñoo ngi leen di sant bu baax bu gàcce ngaalaama soxna yi nga xam ne ñoo ne ci kër yi mën naa am seeni borom kër ñu ngi may dégg am na si ñoo xam ne dañ ma doon woo naan ma suñ xaas bu mënee sangu farata ci yow la te Mbàkke su ma ko jaaralee ba di leen ko jàngal ñu koy man ci yow la damaa bëggoon nag benn mbir mooy ñi nga xam ne jugee nañ ci daayira bi dem sëy seeni borom kër ñenn ñi tukki nañ Mbàkke nayi dajale addi ju bari di la ko jox waaw ndax tey buñ defee ndigalu yàlla gi ba nopp ba mën a set ci yow la ndax du man ndax ndam fu la ko jox ni la lekkal bu ko toggee mun nga war a gërëm dëgg la kon na ni ñi nga xam ne sëy na waaw seeni borom kër am na ñu si ñëw gis naa ñu guubale def ay duróole gis naa ñoo xam ne ñëwuñ seeni borom kër ni ñuy jël addiye ci di ko joxe Mbàkke waaw soxna Ndeye yaa may dégg waaye li ma bëgg a xam ba xam mooy képp koo xam ne jigéen si daayira bi sëy ak ku mënti sëy bu cant gi ñëwee dee nga woo téléphone bi dugal addiya cant gi ay neen neen waaw aw góor waay aw góor kay am ci suñu xaar maa ngi doon ñëw sax ci yow ndax yow maa ngi doon ñëw ci yow bu baax a baax ndax yombalal nga ma sama liggéey bu baax a baax a baax a baax bi yàlla dogalee ma sos daayira bii dama leen waxoon ne leen man daayira xawma ca ngay dajale alal di ma jox déedéet man li ma bëgg mooy yow ma jariñ la njariñ loo xam ne sa waajur dana ko yëg yow ci jëm dana ko yëg te lenn muy loolu bokk ca nga xame fi alquran wala nga xame fi xam say farata wala nga xame fi xasida wala nga xame fi lépp luy lu baax loolu nag ca laa nekk ba tax moo andi lii loola nag ba ma koy nekk ba ma demee ba nga xam ne maanaam rafle naa koo xam ne nekk naa ak man toog te man tooguma léeg-léeg ma tukki léeg-léeg ma génn yow mii yaa ma nekkal ci liggéey boobu yi di leen jàngal ba ñu ci ëpp luñ mën ci diine yaa ko ca man yaa ko ca def ma xam ne kon Sëñ Tuubaa sama liggéey ci yow la ko jaarale yow itam nga jóge Mbuur ànd ak képp koo am ngir ñëw ngir boobaak léegi noppaluwul ngir ñëw ci bis bi tege toggoo ci ay coono bu baax a baax a baax ak seen at yi kon nag yow it maa ngi lay beral sa cant bu baax a baax di cantit waa asxaabul janna di daayira bi nga xamante ni bi maa ko sos fële ci kër gu mag jël jëwrin ma mbay jox ko ñoom itam seen teewaay ci bis bi am na solo lool ña nga fa woon ci togg yi añ yeeg reer yeeg yëpp ma di leen sant bu baax a baax di leen ñaanal suñu borom suñu ànd yàgg te seytaane bañ cee wax dara bañ cee yàq dara it barke borom Tuubaa noo ngi sant bu baax képp ku ma fàtte de ci sama xol wala ci sama xel da nga xam ne bis moom daa xaw a métti ndax da ngay xaw a chargé woon waaye nag maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf incha allah na ñëpp toog jàngkati xasida yaa ngi fi ñoom si ñëpp xaajale ngi nii toog war fee yëkkati ay xasaayit ñoom suñu aadama sama xarit ñoom Baye Góora ñoom ñëpp ñu ngi fi toog war fee yëkkati ay xasaayit jataay bi ni mu demee dafa xaw a xat rek te mënuñu ñëpp jànganoon ci cérémonie bi te kilifa yi jataay bi yàgg na ma bëgg ñu dugg ci biir dafee fi musóor bi incha allahu rabbi man maa ngi feeg yéen ba fajar incha allahu rabbi incha allah man moom dugg ma kilifa yi ñooy dugg waaye man maa ngi fi incha allah xasida yi day wër day wéy barke borom Tuubaa waaw bismillah